ñuy sant suñu borom rek di yëpp sant yàlla suñu borom sant suñu ay waay moom gaa ñu doon ñaanal metti woon na dañ doon dem Touba def nañu sot si yoon bi bon finalement yëpp yàlla def na jàmm oto bi am na problème mais en fait kenn gaañuwul ñu ngi sant si yàlla di sant suñu waajur yi sant Serigne Touba Khadim Rasoul wér a wér a wér ñu ngi sant suñu borom bu wér alhamdulilah kenn gaañuwul inshallah.